gars yi Ndiaye Touba ñëwaat naa baat bi daa dee ree damaa jàpp barke Seexul Xaddim réew mi moo bëri ay tappalekat ay waa ji yërëm leen askan wii kër Sëñ Moustapha Sy première information police yi dañ koo wër ndomba cercle ko lu tax lu xew bàyyi leen kilifa yi ngeen di tooñ saaga ngeen ko mu ne pot ngeen ne da ngeen di wëri këram beneen bi ci topp mooy deuxième information Diop Taïf dañ koo jàpp ci lan lu mu def dara troisième information bi réeloo Sénégal yëpp daaneel Sénégal yëpp ku bëgg ak ku bañ muy PV ba réer na Adji Sarr Ousmane Sonko réer na de inna lillahi wa inna ilayhi ay waa jile yërëm leen Sénégalais yi ay fen da am fu mu tàmbale am fu mu yem mun leen a woo Ousmane Sonko mu wuy si ngeen ne procès lay am Adji Sarr dañ koo violé ñi ñëw ngeen PV ba daa réer dossier bu dara nekk nu muy réere dara néew ca waxoon nañ leen ko da ngeen a dëgër bopp baadoola du jógee gàcce te tabbiw ca lii mën na leen a bañ a dal yéen Sénégalais yi da ngeen a dëgër bopp bàyyi leen Ousmane Sonko deful kenn dara dana ñii ay sàcc lañ ñii bëgg koo tam dëmm yenn yambar yi nga xam ne état bi leen di dundal seen i papa ak seen i yaay ñu topp ci ginnaaw état bi ndart Ousmane Sonko jullit la gor la mooy la ñuy jox suñu réew am réew duñ ko jox ay comploteur ay warkat ay soskat lu toll ne 6 maa xam jàll ñaan dossier ba daa réer ak réeru loolu du gàcce ci Sénégal loolu génnew leen ci dossier bi dana feeñ barke Seexul Xadim confrontation am bu ngeen bëggee procès ñu dem ca fen yi dana feeñ de feeñ na sax feeñ na moom feeñ na waaye dana gën a feeñ Ndiaye Touba ngi ñëwaat